na seetaan rajim asalaamaaleykum suñu mbokk yi nii seetaan xam ngeen ni bu ngeen gisee jataay bii rek ci kilifteefu Serigne Saer Mbaye xalifa kër maam Cheikh Mbaye yàlla na fi yàgg lool ca wér ñu ñëw nag ci suñu kër wayjur wu tedd wi di suñu baay di suñu Serigne muy Serigne Souleymane Mbaye ibnu Cheikhina Daouda di xalifa Serigne Daouda Mbaye jataay bii nag yàgg nañ koo toogee waaye yàgg nañ koo taxawee muy bis bu mag ci ñun di bis bu rëy ci ñun di bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom muy bisu gàmmu Maymuna gàmm googu nag ñu jàpp ko samedi yem ak le 11 février 2023 fële ca Maymuna ñu ànd ci ak jullit yi ak taalibe yi ak mbokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi loolu moo waral tey ñu toog ak sunu sëriñ sunu xarit sëriñ Habib mu fas yéene yëkkati kàddoom ci turu sëriñ bi tey woote jullit yi nga xam ne at mu jot bu masaan jàpp gàmm gi ñoom ñooy ànd ak sëriñ bi teewal ko ci dëkk bu tedd bee nga xam ne amul lu dul moom te at mu jot ñu ànd fa ak jullit yi kon xam naa sëñ Habib dañuy daal di bàyyi rek mu yëkkati kàddu jëmale ko nag ci jullit yëpp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله ونصلي ونسلم على صفوة خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ci turu sunu waayjur sunu kilifa ak ci ndigalam sëñ Souleymane Mbaye xalifa maam Daouda Mbaye ñi ngi leen di yëgal gàmmu gi nga xamante bii ne moom lañ daan taxawe te di ko def at mu jot te ren mu war a dëppoog samedi le 11 février 2023 bu loolu wee itam sëñ bee ñu sant ci ndigalam ñu yëgle ko di ci jiital Serigne Saer Mbaye xalifa maam Cheikh Mbaye ak mboolem njabootu maam Cheikh gi yëpp di ci teg itam njabootuk maam Paate Mbay gi yëpp te bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw noonu itam lañ ci jokke njabootuk maam Abdou Mbay gi yëpp te ku sësoo ci sëñ mat jaxeer rek góor ak jigéen mag ak ndaw di ci teg itam njabootuk maam Ibrahima Mbay gépp ci warat bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen bu loolu wéy itam ñi ngi soññ taalibe yi ñi ngi soññ sunu bopp di soññ taalibe yi maam Cheikh yëpp rawatina taalibe yi maam Daouda yi ñi ngi leen di soññ ci bis bii nga xamante bii ne dafay jariñe tey ak ëllëg ndax alquran dafay wax ne wa man ahsanu qawlan mimman daa ilallahi wa amala saalihan wa qaala innani minal muslimin kon lépp lu ñuy woote lépp lu ñuy wax di ko woote ci yoonu yàlla te mu ànd ak jëf ju rafet te itam ñu sëñ bi itam Baye Souley wala sëñ Souleymane Mbaye yéen a yëpp yiw yéen a yëpp jàmm ndax maam Daawuda ci boppam ba muy sos dëkk yi nga xamante bi ne moom la sos muy Maymuna gi ak Màkka Mbay daf ko sos ci liggéey ak jaamu yàlla la ko sos ba tax na noonu mu ko sose ci ndigalal maam Cheikh noonu itam la ci soññe bépp julit rawatina taalib yi nga xamante bi ne ñoom ñoo aju ci maam Daouda wala ñoo aju ci maam Cheikh nga xam ne danañ ci mën a jariñu tey ak ëllëg te itam man lépp loo xamante bi ne daal ñu ngi ko ci nësër wala lépp lu ci waay bëgg a taxawee moom mi ngi ci biir man amila saalihan min sakrin aw unsa wa huwa mu'min fa la nuhyiyannahu hayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum
bi ahsani maa kaanu yaxmaluun. kon képp koo xamante bi ne ku ci jëf wala ku ci liggéey wala ku ci ñaq moo xam góor la moo xam jigéen la loola kooko danañ ko jàppe ne kooko kat mooy waaja kooko mooy waaja ba tax na ku jëf lu mel noonu sa borom dana la fay dund bu teey ci àdduna dana itam yokk lépp loo def ci lu baax lépp loo gën a rafetal ci li nga xamante bi ne def nga ko. kon boog ñun daal ñi ngi soññ ñëpp ñi ngi soññ itam taalibe yi itam surtout njabootu sëriñ Babacar gi te sëñ Daawuda nekk ca bopp ba. ñi ngi sant taalibe yi ñi nekk biir réew mi ñi nekk bitim réew ak fu waay mën a nekk daal ñi ngi lay soññ di lay yëgal sun bis bii nga xamante bi ne depuis 1953 lañ ko commencé woon. kon boog daal ci gàttal ñi ngi soññ ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. billahi min shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk julli di bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu gannaaw bañ sant yàlla julli seen def sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadou Kabir di sant seen Sayer Mbaye mi xalifa maam Cheikh Mbaye di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba liggéey yi mu naal yëpp mu àggale ko ñu ànd ko moom. gannaaw loolu ñu ngi leen di woo ci kilifteefu Serigne Souleymane Mbaye mi xalifa maam Daawdu Mbaye ñu ngi leen di woo ci bis boobu nga xamante ne amuñu lu dul moom muy bis bu rëy ci ñun. bis bi sëñ Babacar Mbaye xalifa maam Daawda góor yàlla ga moo ko daan taxawe bi mu fi jógee Baye Modou Mbaye xalifaam ba di kilifa gu leer gu laa biir di ko taxawe ànd koog Baye Mbacke Mbaye di borom xam-xam bu rafet ba di ko taxawe ba jóge fi suñu kilifa gii toog sëñ Souleymane Mbaye di ko taxawe di kilifa gu rafet njort di kilifa gu baax gu leer ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te wér ñu ngi ci woo mbokk julli yëpp mbokk taalibe yëpp rawatina waa Kokki nga xamante ne foofa sëñ Cheikh Ahmadou Kabir moo fa yebaloon Cheikh Ahmadou Sakhir mu nekk fa di jàngale ba sëñ ma taaloo nekk ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp di ñaan ci sàkk ci ñoom fu ñu waay mën a nekk ñu jàng ay kaamil yu bëri bëri ay limi kaamil def ko addi Cheikh Ahmadou Kabir ak Cheikh Daouda Mbaye di ñaanal sëñ Souleymane Mbaye sunu xalifa mu yàgg fi loolu te wér. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم به mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tàmbalee ci aaya boobu suñu borom di wax ci alxuraan ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen wuyu ji buñ leen woowee ci li nga xam ne da leen di dundal gi nag nekk lu dul ak fàttali ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin mu ne na ngeen di fàttali jullit ñi di leen soññ ndax loola kat nekk na ci li nga xam ne da leen di jariñ muy bis boo xam ne nag di gàmmug Maymuna ñu jàpp ko le 11 février bis boobu nag di bis bu màgg boo xam ne góor yàlla gu ñaan Cheikh Daouda Mbaye nekkoon wàlli wu mat di taalib Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye moo ko woote woon mu nekkoon rabiul abdal ñeenteelu abdal yi nekkoon ci liggéeyal suñu borom nekkoon ci jaamu yàlla nekk ak noonu tamit ci taalibe yi looloo waraloon mu sanc dëkkam boobu ñu koy wax Maymunatul Mubaraka ci noonu nag la bis bi ñëwaat di le 11 février ñu ci woo mboolem seen jullit ñi di ci woo kilifa yi nga xam ne mooy les autorités administratives yi nga xam ne ca bopp ba monsieur le président de la République du Sénégal El Hadj Macky Sall te ki ko fi toogal ci région bi di monsieur le gouverneur El Hadj Bouya Amar ñu koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi ndax bés bañ ko jàppee ba tey wax dëgg yàlla bépp yombal bu ci war rek def na ko fu mu toll ubbil nañu ay buntam lu mu ci mën tamit mi ngi ko ciy def kon ñu ngi ko ci woo di ko ci soñ bu baax a baax di ci woo tamit nag madame le préfet département Louga di soxna Ndeye Ngiraan Mbodj moom itamit ñu ngi ko ci woo di woo monsieur le sous-préfet bu Kokki bi nga xam ne moom itamit ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax def nañ réunion yi ñi nga xam ne tamit ñoo jiite service yi yónnee lañ ne ay circulaire bu ku nekk ci ñoom tamit la nga xam ne yaa ngi ko war a def yaa ngi koy taxaw bu baax a baax di ci woo également monsieur le ministre maire de Louga Moustapha Diop di ci woo également maire
bu Caameen ñu koy wax soxna Aram Diop moom itamit ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax at mu jot wax dëgg yàlla moom ñun ñooy ànd bis ba di ci wooye tamit nag mboolem seen chef de service yi nga xam ne booba ba tey wax dëgg yàlla lépp lu ñu mën ci jàppandal ñi ngi ñu koy defal kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo di leen sant di wooye tamit nag kenn koo xam ne soxna su baax la di wóolëre ci sëñ bi ñu koy wax soxna Aminta Mbeng Njaay jiite HCCT moom itamit ñu ngi koy woo bu baax a baax ci bis bi di woo sëriñ Alaaji Mbéri Silla mi nga xam ne moom itamit nag moo jiite conseil départemental di wóllëre ci kër gi di xarit di taalibe ci kër gi tamit nag moom itamit wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci woo bu baax a baax kon mboolem seen autorité yëpp daal ñu ngi leen woo ci bis bi nga xam ne kii nga xam ne te mooy El Hadji Sele Ndiaye Sele Maysa Ndiaye ñu koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi ci mbokk gi ak ci taalibe yi moom itamit nag bis bi bisama ñu ko ciy woo bu baax a baax kon daal mboolem seen képp kuy autorité wala ngay kilifa moo xam diine wala aada kum ci mën a doon sëñ baa ngi lay fàttaliwaat bisam bii di leen ci woo bu ko defee pour ñu taxaw ci nuñ ci man rek bis bi comme ni ma ko waxee nag moom ak fàttali dong la te nañ koy defee maam Daawuda lii dong la ko taxoon mu defee ko ni ci alxuraan jàng alxuraan lañ koy def zikkar turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ay salaatu ala nabi berndeel gan ñi waaye itamit nag defaale fa consultation médicale gratuite mboolem seen taalibe yi nga xam ne ñu ngi fay ñëw ku fa ñëw ak mboolem dëkk ñi nga xam ne ñoo wër Maymuna ku ci am problème mu santé boo ñëwee ñu seet la may la ay garab kon ci noonu lañ ko fas yéene taxawale ci bis bi ñuy sonni ñëpp di leen fàttaliwaat bis bi di ñaan suñu borom ñu àgg ci ak ci jàmm ak salaam comme niñ ko daan defee at mu jot ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu àq di leen baal àq ñuy nuyoo di siyaar sëriñ Sayer Mbay xalifa kër maam Cheikh di nuyu tey siyaare itam suñu sëriñ bu baax bi sëriñ Souleymane Mbay xalifa kër maam Daawuda di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér nag yàgg fi lool te ànd ak wér may nuyu itam sama mbokki jigéen yi taalibe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ak àndandoo yi bàyyiwuma kenn di leen sant te di leen gërëm te di leen fàttaliwaat bis bii nga xam ne amuñu du lul moom nuyu di leen ñaan itam dak suñu borom yal na yàlla yóbbu nu ci jàmm nu gàmmu ko ci jàmm ak salaam te di leen ñaanal nag fan wu gudd ànd ak wér te di leen sant itam nag ndax taxawaay bi rafet na lool taalibe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi kenn desul kenn du des kon nag ni ngeen ko daan taxawee rek maa ngi leen ci soññ yàlla na sa borom yóbbu nu ci jàmm. alim mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi nu santee borom bi subhanahu wa taala ñu ngi nuyoo di jiital ci kilifteefu Serigne Sayer Mbay di xalifa maam Cheikh Ahmadul Kabir di ca teg Serigne Souleymane Mbay di xalifa maam Daawda Mbay ñuy ñëw tey di wax ci turu sët yi waaye tamit di wax ci turu mboolem taalibe am si ñoo njabootewoo ci maam Daawda Mbay gàmmug Maymuna nag ñu jàpp ko samedi 11 février 2023 foofu ca Maymuna Mbay al Mubarak sëti Serigne Daawda yi ak taalibe Serigne Daawda yi daañ ci am taxawaay bu am solo waaye ren jii daf ci am liggéey boo xam si ni sëti Serigne Daawda Mbay dañ ko cee nam ma amal mu doon lu yees muy waxtaan woo xam si ni ngi koy jëmale ci góor yàlla bi jëmale ko ci kam si moom mooy Rabiatul Abdal di Serigne Daawda Mbay ñu xamle kan mooy Serigne Daawda Mbay waaye tamit dëkkam bii di Maymuna Mbay al Mubarak lan mooy tax sabab la ba Serigne Daawda Mbay sanc ko foofu ca Maymuna lan ma waral sanc googu danañ te dikk ci waxtaan woo xam si dañ ko amal buñ ne aljuma 10 février 2023 foofu ca Maymuna Mbay al Mubarak kay def conférence ba nag Serigne Jili Touré di sët ci maam Daawda Mbay moom mooy def boobule waxtaan gannaaw loolu nag daara yi nga xam si nii ñoo njaboote mboolem liggéey ba nekk ca gàmm ga ñu gën caa xam daaratul xayri gën caa xam daayira yi nekk Màkka Mbay daayira yi jógee Touba yëpp am daan ci am liggéey bu am solo ak taxawaay bu am solo ñu leen cay soññ di leen cay woo nañ daan taxaw ci cérémonie officielle ba nañuy teeroo gan ña nañuy defee orientation yi ak nañuy defee mise en place la jëm ci wàllu cérémonie ba ñu ngi leen koy soññ bu baax a baax beneen bi tamit la jëm ca taxawaay ba ca guddi ga tamit ca bisu gàmm ga tamit ñu ngi leen cay soññaat ñu teel a génn defaraat baas bi soññaat gan yi soññaat li nga xam si mooy taalibe soññaat njaboot gi soññaat mbokk yi ñoom ñëpp ñu génn am ca taxawaay bi am solo kon ñu leen di jox dig daje samedi 11 février 2023 foofu ca Maymuna Mbay al Mubarak di ci woo mbokk jullit yëpp di ci woo mbokk taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu
shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahi raditu billahi rabban wa bi islami diina wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyin wa rasulullah. ñu leen di nuyu mbokki jullit yi di leen ziyaare di jiite si ziyaare bi Serigne Sayer Mbaye di xalifa Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di ñaan yàlla guddal fanam ba naal yi mu naal si kër maam Cheikh mu àgge ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal sàmmal ñu ko si barke Cheikh Ahmadou Kabir. Gannaaw loolu rek ñu ñëw si gàmmu Maymuna gi comme ni ñu ko xamee rek si ndigal suñu sëriñ suñu yaakaar suñu wasila di suñu waaju Serigne Souleymane Mbaye ñaan yàlla guddal fanam wéral cëram ñu yàgg koo teewe si kanamam di sant ñëpp di sant waa kër maam Cheikh yëpp comme ni ko sëñ Abdou waxee rek woo na kër maam Cheikh yëpp bàyyiwul kenn bu ñu tuddee Serigne Sayer rek yaakaar naa ne képp kuy njabootu maam Cheikh rek yaa ngi si biir. xanaa léegi ñu wax si li jëm si programme mu gàmmu gi comme nañ ko daan defee rek at yii yëpp programme ni mu tëree mooy comme que ni ko sëñ Baye Cheikh waxee gàmmu gi moom gàmmu diine la ndax ko xam maam Daawuda xam njabootu maam Cheikh diine rek leneen xam kon nag li si jiitu rek mooy diine li si ni koy njëkkee mooy dañu ko ubbee wàccee kaamil alxuraan te yàlla bu tedd bi si woo ñëpp nag ñi ko daa doxal di leen sant bu baax ni ko daa doxalee rek muy waa daaray Kokki ak waa Serigne Moustapha Dia daaray Serigne Moustapha Dia ak mbokkum jullit rek boo xam te ne nii daa nga fa teew ñu ngi la si soññaat si wàccee kaamil bi. bu ñu paree wàccee kaamil bi danañ commencé consultation médicale bi. comme ni ko sëñ bi waxee léegi am nay médecins yuy jógee fu ne ci Sénégal di faj nit ñi nga fi daa jàngoro dana la xool bu nu amee garab ñu may la ko te doo fay dara bu ñu demee ba yoor bi ñu xéewalu rek indi bernde yi. tàkkusaan nag di 7 heures rek fu ñu julee tàkkusaan rek ñu commencé cérémonie bi incha allah kon nag foofu ñu ci insister. di si woo ñëpp di si woo jigéen ñeeg ñëpp rek ñu teel a pare ndax léegi timis gi dafay teel daanaka 19h rek timis dafay xat te dañoo bëgg lépp rek bu soobee yàlla ñu teel koo def diggante tàkkusaan gi ak timis gi. autorité yi tamit ñu ngi leen si soññ bu baax a baax ñu ñu teel a farlu tamit teel a agsi si cérémonie bi loolu daal sëñ bi moom dëgg bu soñoon daal. cérémonie bi dañu ko teel a commencé nit ñi tamit wàññeeku si seen yitte ko bëgg a wàññeeku yu demee nag ba pare cérémonie bi tamit ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu toog tamit xewluwaat si berne yi parce que berne yi taalibe yee ko fi indi sëñ bee ko fi indi ngir teral ay ganam kon nag ñu sàkku ñëpp rek ñu teew buñ paree tamit ñu xewluwaat bu baax doog a wàññeeku léegi guddi gi nag moom comme nañ ko doon demee rek dana am ay conférence ku mel ne sëriñ Ablaye Diop mu Baye Sam dana fa waxtaan ku mel ne soxna Sukay Mbay moom Baye Sëriñ Mbay yal na yàlla yokk leeram doon wala sëriñ bi di kenn si kër gi di kenn si sëñ bi moom tamit dana fa def ay waxtaan yu am solo daayira yi kër maam Cheikh gi ñëpp nag ñoom ñëpp bu soob yàlla danañ fa jàng si xasiday maam Cheikh yi waaye nag guddi gi nag ñi koy teewal mooy waa kër sëñ Ablaye Ñang bu Ndar neen ko daa defee rek jamono yooyu bu yàgg ba léegi ba sëñ Ablaye nekkoon si digg ndëndam ba bi mu feebaree ba bi mu fi jógee kóllëre googu sëñ bi amoon ak moom la sàmm bu soob yàlla ñoom ñoo ko taxawee nañ ko daa taxawee comme noonu ñoo koy taxawee ba fajar ak waa daayira Ndar bi tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen siy woo waa képp kuy jokk si kër maam Cheikh daal moom si jàngkat tamit bu soob yàlla dana fa am kii ci wàll wu rëy léegi nag bu fajaree xam naa nag sëñ bi def ñaan ñu mën a yeewu nit ñi bu soob yàlla waaye duñ def daan la nag dul xanaa rek santaat bu baax a baax taalibe yi rawatina xale yi ak jigéen ñi ndax seen taxawaay macha allah rafet na
di leen woowaat bu baax a baax di sant daayira kër maam Cheikh yëpp parce que gis nañ bu gàmmu may mën a ñëwee ni ñu si taxawee dañuy bàyyi seen yitte yëpp sonn si di sant tamit taalibe yi waa kër Baye Souley yi ak waa kër sëñ Babacar yi waa kër Baye Modou waa kër Baye Mbacke taalibe yëpp seen taxawaay rafet na ñu ngi leen si sant gis nañ seen taxawaay sëñ bi gis na seen taxawaay mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di sant waa daayira sëtti maam Daouda yi ñoom tamit gis nañ seen taxawaay bu baax daayiratul xayr yi leen sant ak waa Mbacke Mbaye si tamit mi ngi woow bu baax di fàttali sax woowu ko daf koy fàttaliwaat bésam bi ndax ñoo ko bokk muy suñu kilifa di suñu baay di mbay maam mbay mi nga xamante ne ni moom gàmm gi gàmmam la dëgg yitte la si def boo xamante ne ni moom ak yéene moo xamante ne ni ëpp na suñu ñort di ko ñaanal yàlla guddal ko fi bàyyi ko si njaboot gi parce que tamit suñu sag la ñu ngi koy sagoo bu baax a baax a baax a baax di ko gën a fàttali rek xam na ne fàttewu ko moom parce que bisam la di sant nag sant spécial suñu yaay suñu waajur uuf ñu jiite ñu ba pare bis bi ñëwee mu gën ñu see sonn ñun dañ koy yërëm sax nag ndax lépp moo koy teewe lépp moo koy taxawee matal na lépp macha allah di suñu yaay soxna Thiaw bi ñaan yàlla rek yàlla yàggal ko fi lool lool parce que yàggam fi moom suñu njariñ la dëgg coono bi mu sonn si gàmm gi moom ñun ñëpp sax daf ñuy jaaxal bu paree sax daanaka dutu amati njariñ waaye nag bu ñëwatee rek mu fàtte coono ba ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm mu xam na moom daal alhamdulilah day tax sax nit ñi sawar parce que ñëpp gisee yaasoon nañ ni muy def si gàmm gi yeneen taalibe yeeg yeneen jigéen ñëpp dañuy xool si moom ba tax ñoom tamit dootu ñu gis seen coono ñu ngi koy beral sant nag sant spécial ñu nuyu ñëpp daal di ziare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf suñu mbokk yi ni seetaan bu ngeen gisee bis bi ak kilifa yu tedd yi nga xam ne amuñu lu ñoom ni ñu ko yëkkate seen i kàddu rek nga xam ni amuñu lu dul bis bi ak Serigne Daouda waaye ginnaaw ndigalal Serigne bi kenn ki rek mën naa yëkkati kàddoom mu jëm ci jullit yëpp waaye nag boo gisee ñu defe ko nii rek amuñu lu dul Maymuna amuñu lu dul Serigne Daouda te amuñu lu dul bis bi te at mu jot jullit yëpp dañuy jug di ñëw Serigne bi nag ñi nga xam ne dañ ko fonkale bis bi te at mu jot ñu jëlal ko ñoom la ñuy fàttaliwaat seen bis bopp boobu xam nga bu ñu tuddee fii ci njaamu rek tudd Serigne Mouhamadan Mbacke ibnu Serigne Mourtala rek yóbbaale na njabootu Serigne Touba Xaadim Rasool gépp kon ñu ngi leen di fàttali seen bis bopp boobu waaye nag mënuñoo bañ a tudd Serigne Abdou Karim Mbacke ca Mbacke Bari nga xam ni at mu jot buñ jàppee bis bi la jëm ci yeesal dëkk ba ak bis ba dana yebal njaboot geeg taalibe ñu ñëw taxawu ko jàpp ko liggéey ca ba bis ba mu jëlaat dàllam fekk si waat sëriñ bi foofu ci Maymuna sëriñ Xalil Sarr ca Mox-Mox moom it mënuñu ko fàtt ci bis bi njabootuk alaaji Njare Njaay nga xam ni waa Touba Njaay yëpp ci kilifteef sëriñ Abdou Njaay bi fi nekk tey ak diggante sëriñ beeg sëriñ Njaay du ko fàtte te da koy taxawe bu baax a baax ndaka noonu tamit boo ñëwee ba biir Maymuna képp koo xam ni kilifa nga te nekk biir Caameen rek ñu ngi lay fàttaliwaat sa bis bopp boobu ngir yaatal gi nga xam ne sëriñ bi yaatalaat na ko bis bi di ñëw nag ci biir Louga bu ñu tuddee sëriñ Cheikh Tidiane Sall mu yóbbaale njabootu sëriñ Abbas Sall gépp sëriñ Thierno Bachirou Tall nga xam ne tey moo fi xalifa Omarian ba ci surafa yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir Louga njabootu alaaji Mujub Diop alaaji Racine Mbaye ndax sëriñ bi ñoom ñëpp ay wëlëreem lañ képp kum tulli it xam ne yow la jiital ci biir xolam kon bisu Maymuna boobu nag ñu ngi koy fàttali jullit yëpp xam ngeen ni diggante Pete Warak Njare Wàqi ba ngay agsi Kokki ak dëkk yi nga xam ni ak Warak Serigne Mambay ñu ngi koy nuyu bu baax di ko fàttaleel bis bi ak bépp dëkk Daaru Mbay ba Bel Garci ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo amuñu loolu bis bi Serigne bi mi ngi leen di fàttaliwaat bis bi liñ ci jiital nag ni ko Serigne Moustapha Mbay waxee rek mooy Serigne Daouda ku ko xam-xam maam Cheikh xam ko ci alquranul karim buñ xëy suba nag dana fa def njàngum alquran mu yaatu lool ci teewaayu kilifa yëpp kon di ci fàttali nag rabita bi nga xam ne ñooy association maître coranique te nekk fii ci Louga te Serigne Ndiaga Mbaye nekk président bi moom ñu ngi koy fàttali bis bi ak Cheikh Ibrahima Dramé ñoom ñu ñëw jàpp ci alquran jooju ndax noonu tam association ndeyu daara yi waaye jigéen ñi nga xam ne ci turu suñu yaay ju tedd jii di suñu yaay Soxna Thiaw nga xam ne bu bis bi dikkee léppam doo koy fàtte takk ndiggam nekk ci waañ weeg tàngoor yi ngir yàlla ak sëriñ bi mi ngi koy fàttaliwaat soxna yëpp ñu xam ne seen bis boobu yegsi na di ñaan nag yàlla ñu suñu borom yóbbu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy am nag samedi le 11 février 2023 fële ca Maymuna